non jantal mel laa lay tegal ni de Boy Fils. waaye yow. yaa garaaw. waaye dama cee bokk. est-ce que xam nga maa ngi lay soog a fan. moo bul waxati loolu. nii kii lan lay def ci yow. waaye benn Kooba Brajo moo ko topp. nga ni ma. Kooba Brajo boo xamante ne moo kii sëtam la war a doon. nga ni ma. màggetu muuña ngaaña boo xamante ne bul comprendre. ñibbisil ko. fattu ko rek ñu yabal ko ci man pour ma dëddale koog moom mu bàyyi ko. kii jantal mel la. mais topp ko rek na du ko bàyyi. léegi nag fu mu nekk nii lu ko dëddaleeg moom lay wër ma ne ko ñëwal te dinaa ko defal loo xamante ne waaye mais mère bi da koy bàyyi ah. xam nga waa ji fu mu bàyyee loxo. ah fa mu duggee ci kër gi bàyyi ma man xale fashion xale automatique nga xamante ni xoolal ku ne maa lay fajal sa soxla mu ñëw ci mag boo xamante ni jege na dépression mu lay diis problème buy ñibbi laa koy topp dugg biir këram sangu ko ba mu set bindal ko ay xaatim xanaa dee nga. waaye ci man lañ ko yabal. ah d'accord. ndax li koy dëddaleeg meeram boobu man maa koy def. xam nga nu may def ak moom. 2 heures du matin laa koy jox rendez-vous. ànd ak moom ba tefesu yaraax. simmi ko ba mu set wécc. def sama baa ak sama horoscope. maa la wax lii. mu daal di def lu yemamaayam rek. ma tëye ko man ak moom di ko sang. di ko sang. di ko sang. ba salaatu xay ni minam nëw. fajaru maam Yaasin Saar xanaa kon ne nga wasa. wasa.